Rewmi 24 TV. nopp dallooti na de. Mame Mbaye Niang ministre du tourisme. waaw. war na biiral ci réew mi mag ak rak. ah déedéet. bu koy nëpp nga ni. yéen a ko déggandoo noonu mbokk yi mu doon rek xibaar bu doy waar boo xam ne képp ku ko dégg rek da ngay daal di rek amuk tiitaange bu mag ak jaaxle bu mat sëkk rek boo xamante ne mi ngoo ko ci ministre de tourisme bi nga xamante ne rek moom moo fi rek yóbbu woon Ousmane Sonko ca tribunal ba ñaari yoon ba jamono yi sax digganteem ak Ousmane Sonko jeexagul ña ngi koy laam-laamee kon mbokk yéen a ko dégg activiste boobu rek ca bitim réew yëkkati yooyu le révélation rek daal di koy rek teg ci ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang kon mi ngoo ko ginnaaw ba nga xamante ne rek procès ba Ousmane Sonko jeexagul kon boo ko nopp dalooti na ci jëf yooyu nga xamante ne rek ñu ngi koy wax jamono yi mu doon loo xamante ne lu doy waar la information boo ko mi ngoo ko ñun rek ñoo ko yëgandoo mu doon loo xam ne képp ku ko dégg rek di nga dar sa gémmiñ